xasida gi sëriñ bi tënkee chahru ramadana sirriya rabiihul awwali liya. xañ na ñu bari miinuñ ko waaye xasida bu ràññiku la ci wàllu ñaan, ndax sëriñ bi mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajaa teg ne sama borom na nga ma defal bayit yi mu doy sëkk wala si gépp garab, na nga ma ko defal daal lépp loo xam ne dañ koy fajoo ci garab rek xasida gi doy ko sëkk. wa jaala hadihi al abyata mughniyatan an kulli dawain bi shifaiha, teg ci wa mughniyatan an kulli duain, na nga def bayit yi it mu doy sëkk walis gépp ñaan gu baax, mboolem ñaan yu baax yi daal yi ñu lay ñaane na nga def xasida gi mu taxaw taxawaayu ñaan yooyu, féete leen kaw ba taxaw seen taxawaay. wa an kulli ma yutlabu bismillahi al a'zam, na nga ma defal bayit yi it bismillahi al a'zam, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku ci ñaane yàlla rek tur loo xam ne ku ci ñaane yàlla rek yàlla may la ngay ñaan yàlla defal la ko. loolu xadis yooyu ñu bari miin nañ ko, mel na xadis ba Burayda ibnul Xusayb bi nettali woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa déggoon benn waa mi wax ne allahumma inni asaluka anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. yonent bi ne ko ñaani nga yàlla ci aw turam boo xam ne day ku ko ci ñaan mu jox la, ku ko ci woo daal mu wuyu la. sëriñ bi nag dafa waxaat ne borom bayit yi defal ma ko nag mu taxaw taxawaayu ismillahi al azam boobu mu doy sëkk wala si ismillahi al azam. ni nga xamee ne ismillahi al azam ku la ci ñaan nga wuyoo ko, nanga ko def xasida gi nii mu doy sëkk sax ba doo ajeeti ismillahi al azam. kon nee na ko defal ma bayit yi mu doy sëkk wala si garab, def ko mu doy sëkk wala si gépp ñaan, def ko mu doy sëkk wala si ismillahi al azam, mu wecc yooyu yëpp taxaw seen taxawaay nga xam ne boo ko xasee jàpp rek doo aajeeti yooyu ñett yooyu benn yoon. moo tàmbalee shuhuru rabbi gadat shawahida liya wa rabbi liya kaana shahida hadaniya allahu hidayatan nafat kulla shaqawatin wa kulli shafat. ma nga yem ci fa muy waxee ne sax sama borom defal adduna ak àllaaxira ñu seereel ma ne man mii sab jaam laa di sab xarit di sab soppi, na nga leen defit ñu seere ne man mii liggéeykatub sa jaam bi di Muhammad la di ab xaritam di ab soppim. allahumma ja'al ad-dunya wal axira shahidatayni lii bi anni abduka wa xaliluka wa xabibuka wa bi anni xadimu abdika wa xaliluhu wa xabibuhu. foofu la yam.